suñu jotaay bi nga xam ne moom lañ duppee jotaayu waajal koor tey nag ñu war a jël xadis boo xam ne saxaaba bi nga xam ne moom moo ko nettali mi ngi tudd Abu Hurayra yal na ko yàlla gërëm mu nettali xadis boobu wax ne alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne képp koo xam ne si da ngaa woor li nga xam ne mooy weeru koor bu weeru koor ñëwee képp koo xam ne danga kaa woor jamono ba nga koy woor ànd nga caag li nga xam ne mooy ngëm yàlla waaye ànd nga caag sàkku tiyaaba nee na kooka suñ borom yàlla dana ko jéggal li nga xam ne si mooy la jiitu ci ay bakkaaram. kon mbokk yi comme ni ma ko waxee woon ci jotaay ba jiitu koor daf di weer boo xam ne nit ki mën na cee occasionné wu ngir lan ngir am ci aljana waaye mën na cee occasionné wu ngir yokk ci ay tiyaabaam waaye mën na cee profité woo ngir tuub ci ay bakkaaram mën cee jege boroomam subhaanahu wa taala. ba tey mu wax ne képp koo xam ne dangaa taxawe li nga xam ne si mooy laylatul qadr te xam ngeen ne laylatul qadr suñ borom yàlla mi ngi ko wàccee ci weeru koor ci la ko wàccee mu nekk génn guddi goo xam ne làmboo na ay tiyaaba yu bare bari te ci guddi googu ci la suñ borom yàlla wàccee alquranul karim comme ni mu ko waxee ci alquran inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadri xayru min alfi shahri. mu wax ne képp koo xam ne dangaa taxawee li nga xam ne mooy guddig laylatul qadr waaye nga ànd ca li nga xam ne si mooy iman ànd ca ak gëm yàlla ak sàkku li nga xam ne si ne mooy tiyaaba nee na kooku suñ borom yàlla dana ko jéggal li nga xam ne moo jiitu ci ay bakkaaram. mbokk yi lii benn occasion la boo xam ne jullit bu nekk war naa profité ñaan yàlla suñ borom yàlla fekkaloo ko li nga xam ne si ne mooy weer koor mu jëm kaa taxawe def ci lu baax jéem a watandiku lépp loo xam ne si ne daanaka toggoo ci ab safaan wala ñaawteef jéem a tuub suñuy bàkkaar subhaanahu wa taala mu mën ñoo jéggal ndax weer la boo xam ne asalafu saalix di mag ñu baax ña comme ni ma ko waxee woon jotaay bu jiitu daanañu toog ay at di ñaan yàlla suñu borom fekkaloo leen ko ndax lan dafa nekk weer boo xam ne si ne dafa bari ay tiyaaba bari ay ngëneel. kon mbokk yi xam naa suñu jotaayub ñaareel foofu lañ koy yemale di wax mbokk yi képp koo xam ne abonné gul ci seen bi na abonné te xaar ñu incha allah tey bés cloche de notification bi incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullah.